waay féexal sab xol ah original neexal bu te am na gu original 100% pur jus de fruits. Sénégal ka fay kan ngi yegsi na fay say facture moo ci gën a gaaw. ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte yokk sa ngóora ci sa néegu sëy daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98 ñoo ngi fii ci Dakar Olympique Club ci yoonu Corniche Ouest bi. jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar tey nag kii ñu jàkkaar lool xam ngeen ko muy vite fait borom kaawa yi macha allah nekkoon ci série de victoire donte amagul défaite mu jóge ci dernier combat am digganteem ak Dab Daan mu nekkan combat bu métti combat bu compliqué combat boo xam ne gars yi sax dese nañoo comprendre mais nag ñun ñi la xam depuis nga ñëw ci làmb 2 février 2020 bëre sa premier combat daan teg la ay kaw teg la ay victoire am loo prouvé ci làmb xam na ne keroog yaa quelque chose tey ñu fekk la fii ci màggal gi kër Serigne Samba Ndour ñu nuyu la rek bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi dina la laaj sax tuuti ci làmb mais nga andil ñu ay témoignage ci Serigne Samba. waaw salaamaaleykum Mourou Mbaye kii. Mourou sama idole la booy. noonu la demee nag di nuyu waa Touba yëpp di nuyu waa àdduna waa Sénégal di nuyu waa kër Samba Ndour ñu fekk ñëpp gars yi ay tafa gars yëpp leen nuyu waa fii moom mooy loolu kër Baye Fall la. sa digganteeg sëñ bi sëñ Samba. waaw sëñ Samba moom Baye mën naa ne du sama maara sax sama papa la sama lépp la rakam tamit tafa aussi noonu la mel si man ak waa kër gi yëpp wax dëgg yàlla ñu nekk nit ñu baax ñoo xam ne boo fi xasee dugg rek mooy ñoom dañuy boole si kër gi muy man muy keneen ak keneen ak mbër yëpp rek wax dëgg yàlla ñoom moom mention spéciale quoi parce que ñun bari nañ ay fu ñu mën a nekk bari nañ fu ñu mën a dal suñuy nijaay yi am nañ fi ay kër suñuy am di jàmm ak ñeneen ak ñeneen mais niñ yaatoo si kër gi ak niñ mel si kër gi meluñu ko foofu waaw moom loolu baax rek moo ko waral quoi. ok am na solo nga jóge ci sa dernier combat vite fait bi bëri woon ak Cheikh Bary vite fait bi bëri woon ak Ousse Kara ba ci elu ba ci caatu mbambara gisuñu vite fait boobu lan moo xew si diggante bi ba nga abordé combat bi keroog noonu. non affaire bi moo xam nga làmb la rek làmb moom chaque jour lu amul woon mën na am si làmb chaque jour lu amul rek mooy am da ngay nekk sa kër sax toog des fois nga xëy sa yaram du neex wala nga xëy sa yaram du joxe amaana loolu moo ñu dal si làmb ji rek Dab Daan champion la aussi tamit nekk mbër ba defee ku ne donte gaa may xale maa waroon ñëw jàpp ko daan ko mais noonu la ko suñu borom bëggee woon quoi waaw dañu woon niil nag mais gaa dégg naa si lu ne mais sant yàlla quoi parce que mën naa gën a ñaaw parce que man xam naa ne mën naa gën a ñaaw parce que nit ki moom yow yaa xam li ne si yow li ne si yow keneen mënu koo xam mais yow mi nga xam yaa xam mais nag du lépp waaw du lépp lañ mën a wax nit ki naan lii ak lii ak lii bu yàggee sax day ñàkk mel ni ñàkk gëm yàlla parce que yow ñi nga daan bëreel xamoo lu leen doon dal ba nga leen di daan waaw comme loolu mbiru suñu borom la quoi. macha allah nga jóge si loolu nag foofu la ñuy jeexale vite fait ma dégg ñu ne sa combat ak Bouba ba Bouba nangu man damaa xamul da ngay xaru wala lan mooy problème. non du xaru sax mu daan man daa am lu ma métti si làmb. da ngay xaru. mooy li ma la wax mooy daa am lu ma mën ba xam ne dama koo mën te waneegu ma ko si làmb te loolu dafa maa métti te pour ma wane ko faaw ma jël ku ñuy coow wala kuñ ne champion la wala kuñ ne ndaanaan la moo tax ma bëgg a bëre ak moom mais rawu ma lu ma koy laaje parce que 8 combats la def ma def 8 combats mu am benn defet ma am benn niil waaw comme làmb la quoi làmb moo ñu boole moo tax ma laaj ko bu paree pour man bëgg naa bëre ak moom aussi bëgg na bëre ak man gars yi nag amaana ñu ngi koy dox suñu borom mën naa mu sotti mais bu taxawee dinaa ko wax ne am na combat rek parce que mooy loolu quoi. Bouba borom top 5 vainqueur de Abou Ndiassé vainqueur de Yaxam 2 mu bëreeg Alpha 2 combat bi gën a metti ci ay combat ak Abou Ndiassé 2 Lat Dior. Bouba bi muy bëreeg Yaxam man maa yóbbu Yaxam bi bëreeg Yaxam 2 waaw Yaxam 2 sama poulain la bi muy bëreeg moom bëri na ñaari 10 minutes waaw boobu man maa yóbbu Yaxam jàmbaar la champion la mbër la kenn mënu ko génne si mbër li mu nekk champion li mu nekk mbër moo tax ma bëgg ko jël parce que yow leer na ñu ngi may jox ay wax ay combat ay grand combat yeneen combat mais amaana moom laa gën a ciblé pour bëreeg moom. daa am loo bëgg a wane si moom. daa am lu ma bëgg a wane parce que qualité bi ne si moom ak champion gi mu doon moo tax ma bëgg a bëreeg moom bu wanewul woon dara du ma bëgg a bëreeg moom pare na pour bëreeg man pare naa pour bëreeg moom bu taxawee rek ñu xool quoi incha allah parce que li ma bëgg a wane si moom laa ko mën a wane
wala keneen ku gën a supérieur quoi. ana paa bi. paa mi ngi fi mi ngi si jàmm bu baax a baax. waaw incha allah na ko dégg jërëjëf. Alaaji Makan Ndiaye le fils de son père maa ngi lay bëggee bu baax a baax di la ziar. Modou maa ngi lay fay di la nuyu bu baax a baax di la wax ne la fii moom xam naa ne sa kër la ndax sax màggal bu dee benn fan sax di nga ko fi jaar ndax sa diggante ak Samba Ndour ak sama diggante ak Samba Ndour yow nit ku baax nga wax dëgg ci yàlla ñu bokk bu ñu dàqoon tey mag yow ànd ñu bi làmbaay waaw ñu bokk lu baree bari loo xam te ni làmb sax peut-être du làmb à door de làmb la muy lu baree bari yow loo xam wax ma man aussi tamit noonu ñu nekk ay complice man ak yow ci làmb am benn cër boo xam te ni dafa ko dox sama diggante ak yow ngay jàmbaar di bàyyi fall ah gars yi li ñuy wax rek naan tontu bi moom Modou fànk gi ma leen nag waaye moom ñi muy àndal ñëpp ay sëriñ lañu nga jaar ci daara xam lépp quoi yow xam nga ni jamono di doxe quoi. macha allah tey loo ma mën a wax ci Serigne Massamba yaakaar naa ne yàgg nga fee ñëw comme ni fi gars yi yàgg ñëwee mais nag kenn nga ci kër gi. waaw fii moom sama kër la ndax ki ma ko séqal la muy nitu kóllëre muy nit ku diiñ nit ku am personnalité nit ku mën a def lu baax nit koo xam te ni mosuma ko dégg mu wax waxu jàmbur nit koo xam te ni boppam rek doy na ko koo xam te ni l'homme de social la day génne alalam génne dooleem génne ñaqam di ko jàppale ay doomu aadama mu nekk nit ku diiñ du wax waxu jàmbur fii bari na kër yu ma mën a dal ndax sama nijaay am na fi kër am naa fi ay mbokk ndax ku xam diggante Bawol gi ma dëkk Lambaay ak Touba presque benn la waaw bu ñu xoolee fii la ñu dooree fi la ñu amee lépp mais boo gisee tey ma jàpp ko mooy lu may dund ak moom la man gor laa Modou am na loo xam te ni bu ma ko nit jiyee barke Sëñ Touba jar nga ma tayle sama laay boo dee gor mooy gor barke Sëñ Touba su ma ànd ak yow du yàqoo ci man mukk ba may fexe sama kër soxnaa ngi fi Modou mën naa ko faa teg takk jabar bees mais dama ko fi bàyyi wala ak ni mu neexee toog soxna si di la toppaloo déedéet du ma ko def. am na mbër mu ko xamul de. voilà mais gor. am na mbër mu xamul ni mu lay àndeek moom. dignité Serigne Massamba mësta changé ci àddina. ni ma ko xamee ren noonu laa ko xamee daaw noonu laa ko xamee ren ji noonu laa ko xamee déwét ndax nit loo ko xam te ni nit ku baax la wax dëgg ci yàlla. fii bu ñu fi ñëwee làmb rek lañ fiy waxtaanee parce que Serigne Touba Serigne Ndiaye sama turandoo papa ay yeneen i mbër ñu ambiance dund ko maanaam fii li ma fi mën a xàppee su ma demee feneen sax mënu ma ko xàppee foofu ndax li may dundee quoi nit ku baax mais mu amaat tiis boo xam te ni daf ñu fi dalaat ndax heure bi daaw ñu nag Aziz Dabala la woon mu nekk tiis bu metti bu ko dal boo xam te ni metti na Sénégalais yëpp metti na àdduna ñi ngi ñaan ñiy def ju ñaaw jooju suñu borom nit leen ba ñu gis leen ndax ñaaw na trop ndax heure bi daaw nii la ñuy toogee daan ko defee mu metti trop waaw mu metti trop ñu ngi koy masaw ay mbokkam yëpp waaw. kontaan naa si yow Alaaji. waaw ñoo far. mais fi bari nay mbëri yoo xam ne ay célibataire la wala gisoo ko. waaw Serigne Ndiaye de léegi maa ngi koy tooñ naa ko soxna daa war a ñëw wës jàmbaar tamit mi ngi fi daa mel ni amut jabar. ki nga njëkk a tudd day doore de. Serigne kii nag damaa bëgg gaa yi jël ko ndax ndaanaan la ci làmb Modou. day doore kay na jël Sa Thiès wala mu jël la dagge. loolu mooy combat bi Serigne Ndiaye. bu dee ñime na. non Serigne Ndiaye caaxaan bëreewut ak ñoom. kii li ne ci turandoo bi xaaj bi xaajaat mi ngi ci moom. mais attention Sa Thiès nga wax ak la dagge musul am bis yu mel noonu. barke Serigne Touba Sa Thiès sama gaayan la billahi wallahi taala bis bu sëlee Serigne Ndiaye mu def ko loo xam te ni góor mësu ko koo def ci àddina déggoo ma de kii dama koo xam xanaa da ngaa fàtte. dama ne Salif Sakho la de. Salif Sakho kii lépp bu dee xeex Serigne Ndiaye Sa Thiès xool nga leen ni ñuy xeexi su ma nee Serigne Ndiaye Sa Thiès ku dàq bëre loo may wax Sa Thiès a dàq ba. foo teg ne Sa Thiès a dàq moo dàq xeex. waaw defal naa ki jël drapeau chef de l'État dajale ay tournoi daanaan yu bari toog 5 ans ba 6 ans mbër laalul ko suuf nga ne Sa Thiès su ko dàq bëri Serigne Ndiaye Sa Thiès ku dàq xeex Sa Thiès a dàq xeex. kii di champion jaar asfa jaar feneen ak feneen nekk champion ay coach yoo xam te ni non Modou yaa ngi mën a ci xanaa xale bi da ngaa xam ci moom lu ñu xamul. non dama xam ci moom lu gars yi xamut te Sa Thiès amul adversaire Franc dem na jëli ji Ama Baldé Bombardier gaw moom mu bëreeg Sa Thiès Serigne Ndiaye dong nga fi des mooy càppaacoli càppaacoli laa ko tudde daa doon bàyyam rek jaanam wàcc. kontaan ci yow de. mbokk yi kii mooy lambu démb yaakaar naa ne xam ngeen ko nag bu baax a baax ci TikTok bi mu yëngal ko tey ñu dajewaat fii Touba ba tey ci kër Serigne Massamba Ndour lamb maa ngi lay nuyu baax di la ziar. waaye maa ngi lay sant di la gërëm bu baax. waaw di la nuyu di nuyu ci kër gi ñu nekk nii muy kër Samba Ndour. man moom c'est la première fois ma ñëw màggal. waaw maa ngi doog a ñëw màggal Touba waaw. waaw mais li ma gën a neex ci accueil bi rek dama dugg si rek daje xaw ma waa ji nii xaw ma rakam la. waaw mu ne ma non kii mu ne ma waa kii mooy lambu démb. dafa Moustapha waaw ma ne ah kon de nit moom xëy na yow doo jàppee sa bopp dara comme li ngay def mais kon gaa yi ngi lay bàyyi xel. waaw man moom si lambu rek laay dox.
waaw si làmb rek. mais lan moo tax nga bëgg a jël làmb ji yemale ko ci làmbu démb ak mbappatu démb yeeg yooyu te arène bi nekk fi làmbu démb yeeg. waaw non xëy na su ma ne làmb démb làmb tey bi pour xale yi la. démb pour ñale la. ak ñi xamutoon. voilà maanaam slogan bi dama ne làmb démb làmb tey. ñee dama leen suivre woon. xamoon seen qualité. xam seen mun-mun. am loo xamante dañ ko amoon ci sañ-sañ te ñii amuñ ko. te ñii dafa am luñ manqué ñee manqué wuñ ko woon. ñii daa am luñ tombé ñee tombé wuñ ko woon. ñii nag dañoo tombé xaalis. bëri. ñoo tombé bëri am te xaalis bëriwul. te ndaanaan bu nekkee ne def na fi jaloore te gisatuñ ko te ñi nga xamante ne nii ñoo fi nekk di roy si ñoom da ngay feeñal ñane pour ñii mun a xam ne ñii ñoo nekkoon lii waaw di bégge rek yow macha allah di la nuyu yow tamit ndax yow moom borom baax nga danga may conseil ci lu bëri macha allah man nag moom mun naa nii rek mais mooy loolu waaw non mën nga lépp mais nag dafa am lu makan wax léegi doomu Serigne Ndiaye mooy papaam diggante Serigne Ndiaye ak Sa Thiès en tant que ku xam làmb expert nekk si làmb nan nga gisee bu le combat jaadu na grand contre petit wala lan nga ciy wax. waaw Serigne Ndiaye moom bi ma koy suivre boobu njaafat la kon ma xam ne waaw dama ko seetaan njaafat et boobu moom mu ngi doog a débuté làmb te fi mu egsi moo fa indi boppam ginnaaw yàlla suñu borom ak waajuram xam nga tey fu mu egsi moo fa indi boppam nekk mbër moo xamante ne dafa mës a bëgg li muy def. nekk it boo ko gisee si lambu gaynde la mais bu génnee si biti ku bëri kersa la mbër mu jox mbër yi cër la moom ak Sa Thiès nag nekk na lamb boo xam ne Sa Thiès mënu koo bañ combat la kon lamb bu leen boolee dañoo war a bëre bu leen lamb boolewut dañoo war a bëre ndax dégg naa Zarko wax si benn wax bu am solo nee na xale yi tey bu ma bërewut ak ñoom suba dañuy bëreek man te suba dañ may upp doole waaw kon nit moom si moment bi ngay amee kattan teel koo jël ngir nga mun a am si moom dara boo bàyyee ba mu gën a yeewu rek mun na laa sonal. mais est-ce que rythme Sa Thiès dérangé wul Serigne Ndiaye Sa Thiès ak bëreet ba ak tàqali ko yow ci 1 minute. waaw Sa Thiès doomi mbër la. mais sa waay doomi mbër la de. waaw moom si goxi mbër la nekk. waaw moom dafa am si côté Bawol am côté si Njaafat kon tey kooku ku ko bañ ci lamb rek da nga ko ragal mais champion la de. daa naan ku lu fadrin la. ana Wës ak Thiat ak Moussa. waaw Wës mu ngi fi ak Caatu Yara ak Moussa ak Ama ak Loso ak Boy Diop gaa yi fa waaw di wax daal Yaraax moom déwén incha allahu rabi si barke màggal gi yàlla na leen yàlla may ndam ñoom ñëpp waaw ndam bu leen di jig nag waaw incha allah. mais ren nag ñu ngi leen di féliciter parce que ñun tamit comme ñun waxkat yi des fois bu coow amee ñu wax mais tamit bu victoire amee wala ndam dinañ wax parce que gis na ne boo arriéré 2019 2020 Yaraax merul toon nii mais année bi moom macha allah mention spéciale yàlla bu leen ca dugg. gis nañ ci 100% bu dëggu bi ci ànd bi ci tàggat bi ci xam-xam bi kenn ku nekk nangul morom ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax ci loolu. dëgg la waaw loolu tamit dañuy gën a rafetlu rek di gën a góorgóorlu di ñaan yàlla fi mu ñu teg nii ren mu gën ñu yóbbu fu gën a kawe ndax kenn mënut yàlla moo mun te bu la mayee da nga koy sant ñaan ko tamit pour mu dolli la mais Yaraax daal li ma gis ci ñoom buñ teguwul seen tànk ci kaw ci kanam rek waaw mais. ñu ngi sant borom kër gi nag ndax Wës moo ma doon wax ay waxam waaw borom baax la daf may jàppale nii ma ne ko comme kat ren moom mosuma dem Touba baal ma dem Touba ziare waale ko waaw di nuyu sama mbokku séeréer ndax man moom mënu ma wax te boolewuma ci séeréer waaw mi ho gidma nuuna fop laya nuune o kiino kiin in wo ziare am keke i ñoowa a refa ref i njom na andoona yee i mbagirano mbaas a refa ref ka andoona yee nattu yoona in ya i ndefan diggante Yekini yin Buba Munde yin Ya Musarin bona Taysen bona Mali Ngeñan bona Buna Mara Sayin fop i imata majid kariya den kon innaga laya njom i mbarano mbaro lay di gërëm ñëpp di sant ñëpp di la sant. macha allah maa lay nuyu baax di la ziar. waaw di la ziar bu baax Modou Anta waaw di sant yàlla bu wér di sant suñu ñaari waajur di julli si yonent bi di waxaat jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba di waxaat jaraw lakk maam Seere Fall waaw di la nuyu bu baax di nuyu nag borom kër gi waaw muy sëñ Massamba Ndour voilà di sant suñu Serigne Cheikh Abdou Karim Mbacke di nuyu suñu bàjjen soxna May Kabir Mbacke waaw di santaat sëñ Bassirou Baara Mbacke yàlla na yàlla yokk leeram te taas ñu si barkeem waaw xam nga di sant borom kër gi muy sëñ Massamba Ndour amuñu fayam jàpp nañu te bàyyiwuñu seetaanuñu si dara baax loolu si ñun tamit bëgguñu yéene ñu waaw xam nga di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram di ko nuyu waale at ñaari soxnaam yëpp
di nuyu nag suñu yaay bu baax maire muy yaay ma jama waaw mu nekk maire bu yaatu xol maire bu baax maire bu ñu muñal si lépp xoolu suñuy dérangement ndax ñun mbëri noonu lañ bëree dérangement xoolu ko si kër gi moo ngi si saalam xam nga bu ñu gisul sax waaw du am lu ko neex waaw di si nuyu sama rakk yeeg yëpp waaw ñoom Lamine ak Tafa Ndour ñoom taalaak doomam taawam bu góor bi muy fàllu waaw waa kër gi yëpp waaw ku lim nag da ngay juum. ok fi may jeexale yow mooy aman nga combat sa diggante ak Bébé Talla Gaston Production ñoo ko tëggoon ñu dem ba ci cappaandaw gi combat boobu déggatuñ ci dara ana yan leeral nga ci mën a andi. waaw leeral yi ma si mën a indi mooy Gaston Production tegoon na sama combat pour mat Bébé Talla ba ñu wax seeg aas waaw mais Abdoulaxaat moo doon lijjanti loolu noonu wax na seeg aas mais amul si benn confirmation bu leer du sama licence bu ñu jël pour wàllu renouveler ko xam nga du loo xam ne wax nañ ma prix bii nii nga xam ne dinañ ma mën a jox avance ñi dem ba combat bi ba mu desee 2 semaines si la ma Abdoulaxaat yi woowaat te man affaire de làmb la te làmb nekkul da ngay ñëw rek jël ko noonu làmb ji war a ñu war a préparer 1 mois 20 jours yow nga bàyyi ba ñu des 2 semaines ñu ne la boo bëggee suba ñu jox la avance man nangu naa ko sax mais du ma ko nangu samay mbokk ñoo nanguwul loolu te ñu ma war a gunge buñ nanguwul nag kon làmb ji nan lay nduru si man waa te ay xale lañ maa ngi xaar te dem naa tamit ba dégg naa ñoom Bébé Talla ak ay ñoom Seydou Ñambar ak def nañ leen tournoi gala. mais yaa ngi xaar pour nga am ci adversaire bëre. bëgg naa si te si tournoi boobu sax laa waroon dugg. mais pare na pour am ci beneen combat pour confirmer. pare naa si sax pour confirmer sax pour ñu dugal ma sax si gala boobu sax ma gën a compétir pour mën a wane sam bopp ndax dañoo nekk si écurie ma siy profité nag di si nuyu suñu coach yi muy Lamine Golo ak Mbës di nuyu suñu champion bu baax di ko ñaanal li si kanam yàlla na ko yàlla defaral jàmm dégg nga ni mayoon nañu 2 millions di nuyu suñu président Pa Mama Fall waaw kenn du moom ndax moom ñu koy organiser naas séddale nañu ñun mbër yëpp jox ñu paasu màggal gu baax a baax waaw xam nga jox nañu si paasu màggal bu baax voilà Balla Gaye nag ñu koy ñaanal yàlla defaral ko jàmm defaral ko salaam Sa Thiès defet bi mu jógee yàlla fombal ko lépp li si kanam yàlla defaral ko ndam may ko si jàmm may ko salaam géejawaay gi yëpp nag ma leen di nuyu di leen bàyyiloo waar xel sam bopp bu baax waaw ndax ñoom ñëpp ñoo ngi may xaar waaw sëñ ma sàmm nag yàlla na ko yàlla bàyyiwaat suñu kanam bu baax a baax waaw. jërëjëf Weuz jàmbaar muy xale boo xamante bi nii mi ngi nekk ci écurie Biita Njaay bu Yaraax ñu def ay performance yu lourd fii ci saison bi nga xamante bi nii génn nañ ko moom ak ay confrères am ku ci mel ni Caatu Yaraax ku ci mel ni Loo Soodu ba ci Ama bu Yaraax Saa Yaraax macha allah ñu leen di féliciter ba ci seen mag Moussa Ndoye ñu gis ne ren macha allah dañ doon gis 100% yi mais gis nañ ren macha allah bu Yaraax da cee gën a ràññeeku Weuz ñu nuyu la rek bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi. waaw ginnaaw boobu auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur di ndokkale jullit yi yëpp ci bis bi nga xamante ni mooy bisu Xaadimu Rasuul muy màggal 18 safar di si ndokkeel ñëpp di ñaan yàlla ñu yàgg koy teewe ay ati at lépp lu fi waay ñaan yàlla na ko yàlla nangu su fekkee lu gën la ci yow su fekkee du lu gën ci yow yàlla détourné ko wut ko ba mu gën ci yow yàlla bàyyi ñu fi képp ku feebar wala ku fi indaale jàngoro wala ku fi indaale ay soxla soo ñibbee yàlla na lépp faju ci darajay borom bés bi waaw di sant ñëpp di sant waa Touba yi nga xamante ni ñoom ñoo dalal gan yi di leen sant bu baax ci dalal yi nga xamante ni dañ ñu koo dalal am nañ ci contentement am nañ ci satisfaction ni ko sëñ bi waxee daal defee nañ ko noonu génn leen néegi wàcc leen lal bi jox gan yi noonu lañ ko defee waaw man moom tarkal la raxasu naa fi ñaata raxasu 26 raxasu ci même pas 24 heures damay raxasu rek damaa raxasu ba sama loxo yi toq furi gisoo loxo yi ni mu furee yëg naa ko bu baax a baax. ok sëñ Massamba Ndour yan témoignage nga ñu si mën a andil parce que yaakaar naa yàgg nañoo ñëw si kër gi di fi daje ak yow. waaw Baye Samb moom man moom maa ngi moom mën naa ni frère la mën naa ni nit ki la koo xamante ni dama ko boole si sama ñi nga xamante ni dama leen fonk
dama ko fonk ndax lu tax ma fonk ko man nit duma la jàppee ci fu muy neexee Baye Samba fi may xamante ak moom boobu sama làmb lëndëmoon sama yoon lëndëm na këris waxuma sax làmb sama vie waaw dafa met commencé woon na metti jaxasoo làmb ji lëndëm affaire yi xamoon ñi naan kii du mbër kii du lii yàlla dogal ma fexe ba xamante ak moom ma ñëw fi ma expliqué ko sama cas mu ni ma fi nga ko waxee nii ba ren di déwén te xool naa bi ma jàppanteek moom ba léegi yaakaar naa ni Weuz mi ngeen xamoon ak Weuz mi toog am na changement xëy na amoon na ay tolof ci làmb mais dafa mel ni kenn tuddatu ko de ndax wax dëgg yàlla ci ndimbalu sunu borom am nañ ci ay performances yi nga xamante nii wane nañ ko muy ci lutte avec frappe ak ci lutte sans frappe ci lutte sans moom ma njëkk a wax ni ma Weuz wàccal ci mbabat bi ma def la mbër ma wàcc première bi di dem ay 3 su ma ko wooyee ma ne ko bii tey ma 3e tour la lii mënu ma demal soo demaatee di nga dem quart de finale ma dem mun ma bii demi finale la ma dem mun ma bii finale la fu may dem damay dem bay jël bay të mënu ma làmb joo dem te jëlatoo ko nag ci yow la man li may def ak yow pare naa ci yow te du xaalis kóllëre la xëy na ñun sax ñun amuñu luñ ko jox moom mooy yëkkati di def si ñun kon kooku mënuñu koo yemal leen di ko sant bu baax a baax di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal njabootam yi nga xamante ni ñoo fi ne yàlla sàmm leen aar leen tadagal leen lépp loo xamante ni lu mu bëgg la wala képp ku fi ñëw di faj ci sa aajo jaarale ko ci moom yàlla na ko yàlla faj di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal wér waaw Baye Samba Ndour di nit ku baax. waaw yaa ngi waajal sa combat. waaw maa ngi waaj sama. entier la déclaré dañ leen interview moom xam naa ne même boo ko seetaanee gars yi dagg nañ ko envoyé. waaw mu ni si gé waaw waxuma la waaw dégg naa ko comme xam na fi xam na ci kum dal xam na ni ki dal du n'importe qui te du booy yaafus du booy bu yaafus du ma ko yaafus moom tamit dañ koy sant bu baax a baax ndax champion la dañuy sawar pour bëre ak moom ndax der la Bébé Saloum ndax Bébé Saloum ñun dañuy sawar di bëre ak moom ndax bi muy nekk fii di toj di jàpp Garga Mbossé di daan jàpp Modou Anta daan jàpp ñoom Jetli daan jàpp Baye Mandione daan Mansour Diop numéro 2 daan Xaadim Kajaga daan te ñoom ñëpp top 5 la leen yóbbu muy ndaanaanu làmb nag bu mu yaakaar ne bu daan dama ko umpale de ndaanaan la te man xam naa ne ndaanaanu làmb laay bëre. attention bu amee doole. waaw moo tax ma ne la ndaanaanu làmb laay bëre am naa combat de waaw. ñu la ko yombalal. non man làmb ji ko mu ko yombalal yaa ma ko xañ man làmb amul su ma doon bëre xale bu ndaw sax fii laa koy teg ndax làmb du caaxaan làmb loo xeeb li naan di nga xeeb xal mu lakk sa daay ñun làmb nekkatuñu si foo xamante dañ ñuy ngaakaloo wala ñuy defati ay erreur ci làmb wala ñuy defati loo xamante ni ay excès de confiance wala lu ñu siy juumloo ñun làmb ji leen gën a fonk ci làmb guñ mës a jóge ndax dafa am loo xamante ne ni làmb dañu fay xaar te am na làmb yoo xamante ne nii waruñu koo ñàkk dañoo war a ñëw daan te du daan kese daan avec la manière te ñoo ngi ci liggéey bi ñun préparé wuñu combat saison lëmb la ñuy préparé. ñëwaat si musiba entier xamul ni musiba entier sax musiba entier plus entier plus at entier non dafa dajal koo xamante ne da koo gën a bëgg gën ko soxla man làmb daa am fu may xaar moo daan te da nga ñëwoon xaw ma kañ la woon nga ñëw ma ne la Modou Anta àpp bi dafa jot nga ne ma ban àpp man la àpp bi li may jiiñ ni booy bi champion la pour ma prouver leen loolu noonu dafa jot te ñoo ngi ci yoon bi te du bébé Saloum mi moo ñu ko nar a yàqal ci kàttanu yàlla
dinañ ko daan avec la manière incha allahu rabbi. ok fi may jeexalee yow mooy grand contre petit combat yi dèjà ñu ngi taxaw ñu ngi dégg Ada Fass Lac de Guiers Serigne Ndiaye numéro 2 dégg nañ ko mu fiy laaj Lac de Guiers di fi laaj Sa Thiès pour yow yëgsi na wala pour yow grand contre petit moo fa toll wala combat bu abordable la bu jaadu. waaw làmb moo toll foo xamante nii dañ ko war a mise à jour noonu dañ ko war a réinitialiser raxasaat ko xam nga am benn loo buy génn am beneen loo bu war a yéeg ndax ñun ñu mën a yéeg ndax ñi ci kaw suñu taxawee rek ni ñoom ñooy bëri suñu biir ñun fii ba suba kenn ku ci nekk da ngay fi ngay yéeg benn niveau ngay yem làmb ji day am benn niveau foofu la ñuy yem dafay jot li Modou Lo def ñun mbër yëpp dañ ko ci li dañ koy rafetlu muy wàcc bëreeg ñi musul bëreeg booy may booy loxo ñu yéeg ndax Siteu fi mu nekkoon ak kii Ama Baldé fi mu nekkoon Boy Niang bi mu leen yéegalee ñooñu seen place am na ñeneen ñu war a yéeg fekk ci la suñu defee nii affaire yi di def nii kenn ku si nekk wër làmb mën nga cee lekk sa wërsëg. kon d'accord nga Sa Thiès ak Serigne Ndiaye. loolu sax du làmb du grand contre petit ñoom ay morom lan loolu ñoom ay loolu du grand contre petit kay mooy Serigne Ndiaye ay Eumeu Sène comme Sa Thiès dem na ci grand yi ñu may ko sens Eumeu Sène may na ko sens xëy na pour liiwu ko saisiru sens boobu noonu Eumeu Sène mën na jëlaat beneen booy mayaat ko sens comme ni Modou Lo def may na Boy Niang may Ama dem mayaat Siteu Bombardier may na Franc may Reug Reug nee na soxlawaat na beneen booy Sa Thiès loolu mooy neexal làmb day tax booy yi tamit ñu jéem a xooli lan ñu jéem fi jëlee grand yi ndax ñoom Balla Gaye ay ñoom Modou Lo Balla Gaye bi mu ñëwee dafay jëlee grand yi jëlee fi Yékini jëlee fi Tyson jëlee fi Baboy jëlee fi Tafa Gueye kon c'est normal booy yi tamit ñëw ni ko Balla yow fi nga nekk tamit dañ la fee war a jëlee waaw te ko ci làmb rek. ok kontaan naa nuyul ma waa Yarax. waaw di nuyu waa Yarax yëpp xam nga di nuyu ñëpp waa Ngaye Mexe waa Île du Saloum bi yëpp képp kuy bëggee Weuz Diambar moo ngi lay ziar bu baax a baax di la bëggee xam nga di nuyu ñu làmb démb sama doomu yaay sama xarit xam nga di nuyu ñoom ngañ xam nga ak képp koo xamante ni yaa ngi bëggee Weuz Diambar Saataala Mbay suma kilifa suma papa la suma lépp la Cheikh Garga Diouf ñoom Moussa Gueye gaa yëpp waa maam Thierno Wakana borom États-Unis maa ngi koy ziar bu baax papa DG borom États-Unis Ablaye Gassama borom États-Unis borom paas yi ñun ñëpp mafia bi yëpp la jox paas te kenn laaju ko ci dama jéggi saa rek wéef yi di dal Ablaye Gassama waaw borom Darmanko borom États-Unis ñoo ngi koy ziar bu baax a baax di contentement di ko ñaanal fee mu nekk yàlla bu mu fa gis lu mu ragal waaw di nuyu ñëpp xam nga di sant ñëpp di nuyu képp koo xamante yi daal yaa ngi bëggee Weuz a ngi lay bëggee di la sant waaw macha allah mi ngi noonu sigil ma lay seen moom lan dalaloon Weuz Diambar doonay Mbita Ndiaye mbokk yi di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah jërëjëf. ay waay fii xel sa xol original neexal bu te am na gu Original 100% pur jus de fruits. Sénégal ka fay kan ngi yegsi na fay say facture moo ci gën a gaaw. ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte yokk sa ngóora ci sa néegu sëy daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98 ñoo ngi fii ci Dakar Olympique Club ci yoonu Corniche Ouest bi